bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyi alkarim sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam mu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te mottali yéenem barakat Cheikhul Xadim di ziyaare bu baax sëriñ am di Xadim bi fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall ñaan suñu borom wan nu kéemaanu gudd fan ci jëmmam di mu yéene suñu borom defal ko ci lu kawe njort barakat Cheikhul Xadim ñoo ngi nuyu mboolem njaboot gi ñëpp rek foofu waaye man di nekk te nekk ci kanamu mbooloo di sàmm ndono li fi mag ñi bàyyi ñoo ngi ñaan suñu borom defal leen ci lu kawe njort nañ ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon méwat barakat Cheikhul Xadim di dellusiwaat rek ci kàddu boo xamante ni ni bàyyi ko woon na ci sunu jëmm muy kàddu gu yàgg boo xamante ni ni mag ñi daanañ ko dollee Pastef ñu jële ko ci Cheikh Ibrahima Fall mel ni noonu nag sunu gàtt ëlluwa ak sunu néew xam-xam loolu doomu aadama la ko sunu borom binde waaw ak dégg ñu wóote ñu waxoon ca ni kàddu googu jàpp na ñu jógewul ci Cheikh Ibra kàddu Cheikh Ibra Fall ci kuy jàng loo gis danga ko xam ndax nit bu dee jàng te farlu ca jàng wa lépp lu mu gis lu aj ca jàng wa dana ko xam naka noonu itam kuy liggéey moom la mu ci jubluwoon jubluwu ci liggéey koomum àdduna liggéeyal yàlla la ci jublu te kon ngërëmal yàlla te nit bu xasee am ngërëmal yàlla dara desatu ca lam doon bëgg ndax lépp looy bëgg te àndut ak ngërëmal suñu borom day mel ni amul njariñ kon kàddu googu gi nga xamante ni moo bàyyi ko ci ñun moom lañ del siwaat di ko dëggal ci ni koy jàng loo gis danga ko xam kuy liggéeyal sëñ Tuubaa ba am ngërëm loo bëgg danga ko am ndax sëñ bi daan wax ni gëleem tukkal laa boo xamante ni ku may nax ba ma yës looy bañ mu laal suuf booy ba nga jógale ndax su ma jógee di too laal suuf loolu yi nag mooy kàddu yooyu yi Cheikh Ibra dëxëñ ci biir kàddu yooyu yi njaboot gi defoon ko jumtukaay di ko soññente sunu biir loola nag sàmm ko nun mooy sunu wartif ndax mooy sunu ndono ndax noo dëkkee gentu mag ña yor seen ndono yor seen deret di tedd ci seenub liggéey di sagu di ca sagu di dund ci seen barke kon sàmm ko ak waggar ko nun la war ba tax na bokk yi nga xamante ni am nañ ci waneen déggin ba tax ñu bëgg càppatoxlu bunt booba tëje na ñu xamal ni ñépp ni déggin wii ma wax nii moom laa ci am ndax waxtu wu ci nekk bis bi set doomu aadama dafay laaj am njàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax rabbi zidni ilman la wax dooma kaang fóori ju jeexal téere yi koo xam ne xam naa lépp la sëy laa daan wax itam mën na maa dal muy nit mën naa wér te ay waxam du wér waaw ndax nit mën na laa nettali wax joo xamante ni wérul nga wettaliwaat ko fekk wax ja wér te yow buñ sukkandikoo ci yow dañ naan wér na ndax diwa ko wax loolu itam noo ngi jéggulu nag mbooleem ñi nga xamante ni woote nañ ci woon ak dégg-dégg muy mbooleem kilifa yi rek noo ngi koy jéggulu ñu sañoon daal kenn pas-pasam du woyof damuy jaar ci ñun ñu sañoon daal feddliwaat ak laxasaay gën a jaaju jëm ci kanam wuti ngërëmal suñu borom loolu yi nga xamante ni ci tool boobu la Cheikh Ibra ne woon te tool boobu la yéene ñëpp ba taxoon muy soññee ci kàddoom yooyu yi soññee ci aw jàng ndax xam fi ngay teg sa tànk soññee ci ab liggéey ndax nga am ngërëmal yàlla isil muridu la yuridu abada xayru rida rahman te njaboot gii ko nekk itam nangul nañ leen ndax bokk na ci ñi ma gën a yëm xëy na nag su ma ko waxee ñu bari danañ defe ni xew-xew bi moo tax ma laaf ci wax jooja waaye wallaahi la asim lu ma dund lay doon loo xamante ni suñ borom rek laa koy seereel ci roy Cheikh Ibra ci taqoo am njàpp ak dëkke sikkar donte nit ñi duñ ko dégg ak yar samay cër ak soññ sama xol ak yéene ñëpp jàmm ak moytandiku wépp ñaawteef ak nangoo liggéey jariñ doomu aadama yi loolu moom damay wax ni Cheikh Ibra laa koy royee loolu yi nag ñoo ngi jéggalu ñëpp nag ñëpp rek ñoo ngi koy jéggalu foofu kàddu gi àggoon rek te gi ak siwaat fa nañ xamante ni ñoo ngi koy jéggalu
li wajhillaahi taala al karim fas yéene doon taalibe yi Sëriñ Tuubaa ñu laxasaay fas yéene itam doon soññante ak la Sëriñ Musaa Ka doon wax bu dul ko woon ak ñiy woote kenn du wuy si waaye bu dul ko woon ak ñiy soññe kenn du del si soññe rek lañ ci jublu ak fàttalante nit ñi ngir rek tënku am ngërëm yal nañu ko suñu borom defal barakatu Cheikhul Khadim barakatu Cheikh Ibrahima Fall jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf sama xol sedd na guy